asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Muntaxa ñoo ngi lay jox sunu nuyoo ak mboolem njabootuk sëriñ Naar Diop nga tegal na ko ci kilifa kër gi muy sëriñ Abdou Wahab ak mboolem njaboot gi nag ndax dafa mel ne kër gi li nu ci am daanaka man nga ne mooy lanu am ci kër sëriñ Naar Diop ni nu sunu baay jure noonu la nu jure waaye da doon sunu xarit nag daana waxtaan ak noonu lu bari kon noo ngi jël sunu siyaare di ko jaarale ci sëriñ Baara Diop mi nga xam ne moo fi teewal Kër Mandoumbe tey ak mboolem njabootu Kër Mandoumbe gépp di la xamal ne fii mooy Kër Mandoumbe ci Touba la tax nag sëriñ bi fàggu ko gis na ne lam doon ca dëkk ba la waaye matale na nag cër ba lool kon nag njabootu sëriñ Naar tey ji ñëpp dañoo waroon a maase fanaan si biig fii ci kër gi ànd ak yéen liggéey bi lépp waaye xat-xat yi waaye lenn ci nag ñëw nañ kon na ngeen xam ne fab na lépp njaboot gaag lépp tey ak la ñu war a def tey ji aw nag lañ waroon a indi fii tey mbaa la nga xamee ne dana ko jar waaye na ngeen xam ne rek luñ fi indiwut jamono jee xat rek waaye suñu yéene weesu na foofu noo ngi leen di ñaanal nag yal na leen yàlla jàppale yéen ngi ci yoon wi dox leen rek lépp dana baax maa ngi siyaare sëriñ bàcc mi it te di ko xamal ne it moom itam ci sunuy ndaw la bokk moom lu bëree bëri moo nu cey taxawal kon nag noo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal di ñaanal nag mboolem njaboot gi yëpp di ñaan jéego yi yëpp sunu borom yàlla na ko yàlla nangu def ko ca téere bi sëriñ ba ak mboolem waajuram yi ak mboolem jullit yi ndax bis boobu kat moom yéenam yaatu woon na te lépp xaj na ci nag jërë ngeen jëf yàlla ñu ko teewaat ay déwén yu bëree bëri ba jërë ngeen jëf noo ngi nuyu ñëpp di siyaare. sëñ Mahmadan ñu ngi lay delloo nuyoo di la siyaare di sant yàlla bu baax a baax ci sa teewaay bi nga teew ak njabootu sëñ Naar Koso gi nga àndal te mën na ne foo teew rek mën na ne Kër Mandoumbe xëri teew na ndax sëñ Maxtaar Samba mi samaam ab taxawaayam ci Kër Mandoumbe xëri rek li ko wër ba kokki guy lépp ñëpp xam nañ ko kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi di sant yàlla bu baax saa bun geesoo gis la rek ñun suñ xel day dal ndax da nga wàcc sa bopp ba tolloog ñun jël sa lépp jox ñu di ñu liggéeyloo di ñu yónni kon nag boo teewee suñ kanam suñ xol day sedd lool kon nag yaa ngi njaboot gi nga àndal yëpp ñu ngi leen di jotalu kent ki turu sëñ Abdou Wahab ak jëwriñam ji nga xam ne moo yor màggal gi seen xol sedd na ci yow seen xel dal na seen yaakaar dolli ko na ñu ngi lay gën a tàllalaat loxo rek fas yéene àndanteeg yow liggéey bi ndax jëwriñ nga ju mat jëwriñ ñun ñi nga xam ne waajur nga ci ñun mag nga ci ñun dey ñun moom royukaay lañ la def ndax da ngaa jël sa lépp jébal ñu ko doyloo ñu ci lépp te nit boo ko xasee doyloo rek mënatoo koo fay kon nag yàlla dolli sutura te teewe ko déwén yu bari ci barkeb sëñ Tuubaa waaw sun xol sedd na bu baax a baax Diop jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax tabaarkalla. sëñ Mountakha Diop kon jërëjëfati moom nee na yàlla la lay bàyyeel jërëjëf Diop nee na xem nañu ko lool nangu leen ñaan te fas ci li ngeen bëgg